daira aminatu yena dipesen wapumam amina moya yo alifanya ari tab shaykhu tija Allahu Rahman, Allahu Rahman, Kukuwa Rahman.
فبرهيم لفيد المام لا ورحمة يا رحمن كبرنا ما
يا الله
الحمد لله رب العالمين نور محمد عبد الله الرحمن بين جنبي نموجاتي في قربي يا سوقا واجبا لا مسيبي صلاتي في لنهيه والحبيبي واراني ملاتي سمسزلي ما لها دوى نواجهت من قربي هذا سوقا واجبا يا مسيبي هذا سوقا واجبا يا مسيبي صلاتي في من نهوه فهو حاسي وبغيتي ونسيبي حاجة سوقا وعدبا رمزيبي سرقتي من نهو وعدبي ومبيبا من طيره يا أكاي أما صبي من ناصر وحبيبي هلا سوقا فؤادبا يا مسيبي هلا سوقا فؤادبا يا مسيبي شراتي في من نهيه وحبيبي كم ترى من أبيك زندهاقي كل ناهي مني وكل قريبي يا سوقا وعديقا كما سيدي صلاتي في من أبيك والحبيبي وأنا رادي هاقي
الف الف من بعدها
ألف ألف ليس يرفع أتى لقير حبيبي يا سلطان وأكبر يا مسيحي صورتي من أهل الروح والحبيبي ألف ألف من بعدها ألف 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 من بعدها ألف ألف ليس يرفع هذا لغير حبيبي ألف ألف من بعدها ألف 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 من بعدها ألف ألف ليس يرفع هذا لغير الحبيب يا من رجال ونوها من نساء أما هوى لفيده بسيوبي ألف ألف من بعدها ألف ألف ليس يرفع حسن لقيه للحبيبي مئات من علماء ونسائي ليس في ساك مرية لمريبي ألف ألف من بعدها ألف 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 من بعدها ألف ألف ليس يرفع هذا لقيه الحبيبي ثم قالوا أنا استيقنا كان من لم يقع في قيهم القلوب ألف ألف من بعدها ألف ألف ليس يرفع هذا لقيه الحبيبي ثم قالوا أنا استيقنا كان لم يقع في ساك خير كتبي ألف ألف من بعدها ألف ألف ليس يرفع هذا لقيه الحبيبي وإذا لها قد أهلت هين جهرا وإذا لها قد أهلت هين جهرا لم يقاسم فقيرهم يا القلوب ألف ألف من بعدها ألف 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 من بعدها ألف ألف ليس يلقى هذا لقيه الحبيب فاعتبر إن أردت سيح المقالي قوما نعتل في كل أمر حجيب ألف ألف من بعدها ألف ألف ليس يلقى هذا لقيه الحبيب ثم رنها ما من القيد سربه ثم رنها ما من القيد سربه قرقطي من بين مرد وسيب ألف ألف من بعدها ألف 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 من بعدها ألف ألف ليس يلقى هذا لقيه الحبيب يا ساك عمري من الثقيل قولي هلا وما قال وليس الرجم القيوب ألف ألف من بعدها
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñu ngi lay nuyu
kenn ku ci nekk ci turam ak santam di len mastawu choono di len balu ak te di len bal ak te di ñaan yalla ñi yalla boole bal di dalal suñu gan ñu sel ñi ñu tedd ñi fekk ci ñi fi ci place bu tedd bu sel bi ñu leen ay dalal di leen wax bismillah bala ñu dugg ci waxtaan bi ñu jéema jox suñ baye baye ji mu dalal gan ñi ñu dogo jéema dugg ci waxtaan bi bismillah mu ne assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mu ne mu ngi bismillah gan ñi yëpp mu ne penku xarfu ba jax ba jéri mbooloom ku fi teew mu ngi lay wax bismillah mu ne rawatina njaboot gu tedd gi di njaboot ak baye alhaji ahmadou niass teew fii mu ne ñu ngi leen ay balwaq di leen mastawu coono mu ne ndax lii de mu ne si jamono ak seen baay la woon ak suñ baay ak suñ mag ñi mu ne ñoom nag yàlla def na nekkuñu fi mu ne waaye léegi mu ne sas bu leen seen baay sasoon yërëng koy bay nee na woon gàmmoog màkka bu mu fay ñi yeneen si itam mu ne at mu jot mu gën a yokk at bu jot mu gën a yokk mu ne kon nag mu ne lu mënuñ lu rut doolee sant yàlla di leen gërëm te di leen sant mu ne dëkk bi nag boo si jiitalee alkaale ak imaam kon mel na ni nuyu nga ñëpp mu ne ba tey mu ne xaajo yeeg soxla yi ñu ngi fi mu ne dafay commencé rek bu boobaa bay Samba Sall mu ngi fi wala bay Adja Awa Ndiaye mu ngi fi ñu mottali wax ji mu ne jamono ji ñu nekk nii soxla yi bëri nañ mu ne si njëlbeen mu ne ñu ngi ñaan pour yoon courant mooy lamp yi ak ndox mu gën a baawal mu ne xaajoog jigéen ñi ak gune yi lu leen traine nelaw mu ne doom yu barke ak sëy bu neex moo leen traine nelaw nga ñaanal yàlla gune yi lu méngoog jamono kër yu méngoog jamono moo leen traine nelaw nga defal leen si ñaan mu ne bay Samba su amee lu mu si yokk mu yokk ko si bismillah nekku mu ne mu ngi leen ay nuyu di leen gërëm di leen sant te di sant yàlla bu baax mu ne ndax seen baay alhaji Ahmadou Niass moo ko sosoon mu ne waaye noon na bu mu fay de mu ne boo gisee mu ne ñu ngee sant yàlla mu ne ñoom ñii ñu daan war weloo dem gentëfël mu ne bayaal bu refet bii defatuñ si dara suñ xale yi rek ñoo koy defer mu ne kon ñu ngi sant yàlla bu baax di sant njaboot ak alhaji Ahmadou yi mu ne ndax yéen ñoom seen gént fël ja feeg gisuñu wàññaamina rek duñ kontaan mu ne loolu doy na wàññaamina ñu sant bu baax
xamne ki mu ne ko xamne ki yow ya ko woron defal yow ya ko woron defal sante ko mom mu far la sante mom mu far la sante mu ne doyna sante yalla ñu ngi lay gërëm di len sante di len ñaan ñu yok ñaan at mo jot ñu gën koy man taw bu ngeen ñaané inshallah bu soomé law dana am mu ne mu ngi yémalé fo assalamu alaykum wa rahmatullah jere jeuf bay samba deg nañ sen cadeau ak bay aji ñu ngi lay gërëm yentam di leen ñaanal yalla yalla yagal leen ci suñu kanam mbolom ku fi tew ak mag mu fi nek yalla la yalla yagal ci kanami xalé yi ngeen ñoy jëriñ di ñi xelal di ñu jité ndax fuñu bëgg ag ñi mën fa ag ndax su fi mag nekuton li ñoy def ni xelaat yu ki duñ ko mëna def kon yentam baax ngeen ci suñu kanam torop ndax ngeen mu ñew jubanti ci yoon bi ñu mëna aw yoon bu baax jere ngeen jëf yentam ah gannaaw lolu ñu jëma dugg ci programme bi ah ñu ngi lay nuyu mbokk yu fi dajé ak ñu fi dikk yépp ci kalaama bo muñtu nek wala bo muñti bokk ñu ngi lay nuyu di la bismillah benen yoon ah di wax ne gamu gi de jangé nañ ci lu bari ndax biñu wacce ci bëcëk jangé nañ ci bay bawukar wax nañu né gamu gi biñ ko sosé ak ren tollu na ci juroom ben fukki hat ak ben lolu rawna ñun suñu juddu kon su féké né commencé na juroom ben fukki hat ak ben ci gannaaw ñun ñu tok ba tay ji di défer li kon xam nga né deug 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 rekay mujjii ndax su fékkon né yenen la du melni kon nu melni suñ magi dembu yi suñ baye dembu yi motax mu melni tay tete guñu tete woné na né fuñ japp fofu la té ñu ñu jital fofu la kon yalla yalla nañu yalla dimbalé ba fuñ bëgg ag ñu ag fa ci daraja rasulullah ñu ngi lay gërëmat benen yoon bu baax di wax bala ñu commencé bajjan yaama su féké yaang fi nga jox gaay sen la table bi ta nga sas len nak ñu jangal la ñu gamal jigen ni ndax gam bu nexé rek jigen ni ñokoy ndek xam kon yeen woy kat yi su bajjan yaama accé dana jox sen la table bajjan yaama mo ci gëna mu duma mëna ñëw yaay ñëw xaw ma li nga wax waxal ba jeñ yaaw mu ne sel la table baangi ni bëgg nañ ak ñu jang ba jant bi feeng mu ne bëgg nañ ngeen jang ba jant bi feeng ñu boole ko ak ñaanal ni ñu boole ko ak ñaanal leen ñu dem piyanko seen baay fiñ fi daan ñaan de ñu dem mu ne seen baay dana fi daan ñaan ñu bëgg dem piyanko ndax bëgg nañ ñu itam ñu dem piyanko mu ne nga yokal len ñaan bu baax mu ne goor ñe jigen ñe mag ñe ndaw ñi yeb baax na jërëjëf alkay jërëjëf baaje yaama bala ñoo jox señ bi ñi jox alkali e mu dalal ak gan ñi benen yoon bismillah mu ne mu ngeen nuyu gan ñi di len sante
mune xolom dafa sedde mune ndax singon ci mune lool rek doyon na mune lum li nay sas mune dana len sas de mune lum beug nga ñaanal bune yi mune la nga xamne mo xew ci jamono ji ak li dekké ci asaman yi te yalla xam yalla rek mo xam lim tollu bu taxoto nak mom soufi du am te yalla mo xam li dekké ci soufi amna luy dox amna luy ram amna luy darangu li yeb kiko xam kenn la moy ki jël limi yaram bi tek ko ci seen jëm yi te yeen ngeen jëlat seen jëm yi delo ko ki nga xamne bo jëlé fa mir yeb delo ko ko yalla jël lenam jox lako mu yëneentu yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mi nga xamne mam khalifa neena yaakar yek buntu yeb manoka jaare ludul buntu yëneentu yalla muhammad mu faju muni anta babul ilahi anta babul ilahi buntu bi yalla ci kaw suuf ak ci kaw asaman buntu bi yalla yeb ben buntu lay jaare nga defaro sa xame sa jange sa ba meuna jef te bo jefe mu rafet yalla dal di la fay mam khalifa naji buntu yaakar yeb tim manoko jaare fenn ci luddul buntu bi sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam motax bamne anta babul ilahi buntu bi yalla dal mo yonentou bi sallallahu alaihi wasallam waye antal muraja moy kiñ yaakar ne ku feug buntam mu billa mo xam gor nga wala jigen koku moy kan ki yalla jël ci matayem nga defal ko lim ko defal mom yonentou yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam do genn mbindam turandoru suñu serign bu baax bi tok di papa khalifa koku moy mam khalifa neena yalla dal mo jël ci maya tayam nga jox yonentou yalla muhammad ne ko yow kep ko xamne bëgg na man yalla bu jaamo jaamu ko man nangul ko nako jaare ci sa buntu lolou lutax mu def ko mam khalifa ne ngeenel dal yalla ay xol ku ko neex mu defal lako alquran anil ñiko wa anal fadl bi yadillahi yuti man yashaw lepp lu soob yalla mu def ta def na yaronu sallallahu alaihi wasallam moy jumu leeri turwi di mahmudu bako yalla xote muy leeru suñu borom mune nak leer gi dina jël jumbi jox ko ki nga xamne moy yaronu yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam kep ko xamne da nga bëgg leerlu da nga jëlé ci buntu sayidina muhammad wala do mëna leral ki nga xamne tay moy premier matière di adama yaronte yalla adama mi nga xamne mom la yalla ñëk bind tabax ko ci tabax win wo xamne ay ndox la jaxase ak ay suuf ba paré nak ba matière ba paré mu roof ko ruuhu ruuhu gi nga xamne moy tax mu nekk ku mëna dox di doxal kéré bu ko yalla défalé lool lepp mu utal ko deuxième matière muy jigen baye ko ci gor te doomu adama dafa fong bopam yalla mënon na jël lenen mu jël ko bolé kak doomu adama mune doomu adama nim fonké bopam na xamné doomu adama rek lay jël jox ko ñu mëna and bam défé lolu adama nekk fi yalla ubi aljana dugal ko ci nako yow adama mang lay xamal né aljana ngo fu len neex wër len lu len neex la len waye dal mang len xamal ne li nek ci bir aljana ñi ne garab la waye lu man ta xew dal yalla wax ne li bu len ko laal neke laal ga nak moy tax ñi xam li tax ñi bind adama kere bam ko laale di jéggalu ci façon jéggalu bo xamne num mana jaare yalla rek yalla jéggal ko mu ngi koy wut gannaaw ba nga xamé né lek neen lañ lek ñu né lan la muy garab go xamné meññet la yor yalla na leen bu leen ko laal ñom laal neen ko kiko laal nak moy wételam kiko ko andil nak moy kan moy ki nga xamné du bayyi kenn kuy jéema baax mu né la du fi éggé kuy jéema baax
mune dina yebal lula yakal koku moy kan moy iblis iblis mi nga xamne turon wonum reye yalla foral ko dindikiray bolé ko ci xebar yi nga xamne malaika yi danen koy am mom iblis mu koy am waye iblis borom xam xam yeb depo nen ne yalla bam beugé jangal doom adama dafa xamal né iblis mom jinné la té jinné dafa mëna guddu fan iblis nek na ko xamné liko yalla may da daan yegg di déglu di féké di xam bañ yaakaané iblis mom malaaka la ba bari na lo xamné da daan xatu malaayika yi di len ko wax ndax waxna len première matière bi di adama ba nga xamé né yalla def na lim def yépp ba yalla jangalé lim jangalé ba paré daf ko bëgg xamal né ko man kan man yalla bama bindé lima bind té dencina jëm ju nekk dina la wotul ruhu ruhu gi tax ñi bind la dina la ko xamal motax bam laalé garab garak mok soxnam lek meññit mom soxna sa lek yalla nak pinaleen adama ngay jéggalu jéggalu ba sonu yalla waxut ak mom way yalla dindi kiray wan ko baat bu sel bi nga xamne mom ngeen doon gungé serigne bi la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la amul kenn ku ñuy jaam ko dul yalla yalla rek mo fi nek di kenn kenen ku nek di kenn da nga wetti sa kenn gi way yalla lim ci tek muy khotba khotbo moy lan yalla andina ko ci alquran yalla andina borom khot bi muy muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam bam defé lol mam khalifa ne yen lay waxal yen doomu adamay man toro noru yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam dina len qabal ki nga xamne moy bawo bayi ruhi ñu ne ko khalifa kan la mune abil arwahi moy bayi ruhi sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam momu bam jéggolo yalla dogal na bam jéggolo ci mom tuddu turam wa ci la yalla yëngatu di wax ak adama ne ko no def ba xam borom tur wi yonent yalla adama ne ko yow yalla kep ko bëgg xamal mu xam ya dindi kiray sa turu mag wi ak ni nga foré ak ni nga bañé ku dend ak ku jël sa turu wi diko dend lek lenn yow nga jël turu wi xawma moy kan ya mako wan motax ma mëna djéggalu ci borom turu wi borom turu wu du kenn moy ki tax ngeen yaq seeni nelaw bayi seen dëkk yi ñew ngir magal ko koku moy yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mi nga xamne bu taxuto nak mom mam khalifa neena bu taxuto nak mom lendam yi fi nek di ñett du fi mosa daqu lendam ak reer moy ken du xam bay mana jaamu yalla lendam ak ñak xamne yow do am lo def ci lu bax lepp lo bëgg am pour taxawal ko do am sax ba koy mëna taxawal waye nak wéddi xéewal muy kufru ki nga xamne du sante yalla day wéddi xéewal yépp ay lendam la lendam yoy yépp nak ki tax mu daq moy yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam kon tante bi yen ñepp kenn ku nek dañ doon ubbi rek pour ta ngeen tataan leer yi jolle fi nga xamne moy makka makka di xol ci ñamina waye makka di dekk bi nga xamne mawlay alhaji amru ku bëgg yëlonu yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam la ndax makka yëlonu bi fa la ñëk jaar fa la gane aduna waye yalla moko tanal madina mu melni nak yalla diko dimbalé bam duggé ci rewmi duggu ci tundu wi yalla dimbalé ko mu ñëw dekk bi di makka ngir bëgg gi mbëgg yëlonu yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ne dekk bi gam mo fi xaj ta gamu nak bu amé ñu bari danen ci defaro xola gamu gi tay bo doon wax ne gamu gi nen ko jël mbollem ko xamne yoko nga ci gamu gi ñewal taxaw wax bu boba danen fi taxaw buñ bëgg wona régler lool kenn ku nekk taxaw wax ne gamu gi defal na ma nangam ci barke yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam
kon fajar gi danañu fekk naaju danañu fekk ba jandi bi di sox danañu fekk ngir kenn ku nek gamu gi amna lum la defal ngir yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mi nga xamne so amé li da ngay am garantie bi fa bi tax ci mi amanun garantie bo xamne yow ya ko wutal sa bop moy yeen ñep kenn ku nek ni nga toge bu fekkone ne amna lulay metti yegatoko sa ruhu gi mu ngi reer waye yamul ci reer mu ngi ndekiyale ngir lan sa jëmmu ji lepp matière la waye li dundal jëmmu muy ruhu xamne buñ ko roccé jëmmu nekatul matière bobu ñu jëlé won ci tuuf leni jëlé rek gas bam xoot ñu délo la fa motax yeen ñepp seen ruhu ñu ngi dund ci barké yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yalna yalla guddal seen ruhu yi ci seen ci seen jëmmu yi ci barké yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam mi nga xamné alhaji ahmadou buran gam bané sama bay néna ñu ne kat moy sa bay mu ne khalifatul haji muhammad ñass mi nga xamné moy turandoru yonent yalla muhammad way ko la gam gi tay nim nuro muhammad mo tok muy muhammad khalifa muhammad mo tok ci nday joram waye xol muhammad mo tok ci cha moyam kana kon li moy yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ki may deglu di xol xol num refete tante bi kingo tantal moy kan moy muhammad sallallahu alaihi wasallam ñi nga xamne ño ñew serigne bi jita len ki jitu xamne moy borom tante bi moy yonent yalla muhammad moy khalifa turam wa deug moy muhammad mu tok bo xamne yonent bi ñep xamne ne sa yo xamne ne lay dox du geesu mom bu la wone gannaaw nam toge tim non la lay toge mu melni tay bo xole tay tante bi lool rek mo fi am kon nak na ngeen defaraw na ngeen defaru bo xamne da ngeen yeesalat seen jëm yi dagan ci leer li xew ci jamono ngeen muslu ci te lolou ken manu se musal nit ñi ku dul yalla te bu ngeen ko jaare ci guddigi da ngeen ko am ndax guddigi ngeen tok bu len japp ne yeen rek yeena tok gis ngeen tay camera bi ni mi jele yalla yebal na ay malaika yo xamne ba fajar amuñ droit dem fenn ñi ngi jël guddigi ñomit di filmer kenn ku nekk ñi lay filmer ni nga toge di la photo te ñoñu luñ def rek lu wër la yalla ko ci wa yalla ko wax ci alquran ne ñom ci leer len bind manu ñe moy la ya'tuna la ma amru wa yaf'aluna ma yumarun ñoñu kon ñi ngi and ak yeen ci bir gamu gi waye ci bir lolu ki nga xamne moy borom gamu gi mu ngi ci bir gamu gi mu yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam waye ki nga xamne moy seen serigne ngeen bëgg ko ci seen bir xol yi japp len ne tay gamu gi yeen ngi tok ak alhaji ahmadou jité fi nek ak ñaka jiss ku man ta jiss alhaji ahmadou ci sahir manoko jiss ci batin bo xolé jëm ju leer ji muy jëmi khalifatul haji muhammad ñass muy jëmi alhaji abdullah ñass mo tok waye muy jëmi mawlaya alhaji ahmadou ñass man nak bala may dem fenn di serigne muhammadul fata di jall dama bëgg na ñepp yëlebu Mam khalifa mo fi raw umma ala am be sodan serigne mo fi raw umma ala am be sodan serigne mo fi raw umma ala am be sodan akine ngi fi raw umma ala am be sodan te modi mam khalifa o bara ungala mbe ay te modi mam khalifa o bara ungala mbe Ya
mama khalifa mi ci lo na nase hay ku sopu mama khalifa sel lo ko ida ka wada hay ku sopu mama khalifa sel lo ko ida ka wada hay ku sopu mama khalifa sel lo ko ida ka wada hay sopu mama khalifa sel lo ko ida ka wada hay sopu mama khalifa sel lo ko ida ka wada ajub lana taqaw ma jan ya yo mama khalifa ajub lana taqaw ma jan ya yo mama khalifa ajub lana taqaw ma gal ya yo mama khalifa ajub lana taqaw ma gal ya yo mama khalifa sopay alhaji ahmadu sallu qaida kawda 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 sopay baida sallu qaida kawda sopay baida sallu qaida kawda juddo maga altine la mamke waqati te saba juddo maga altine la mamke waqati te saba juddo maga altine la mamke waqati te saba abanyine al jumala khalifa ya aqada ya wa Jundar la bate edwi modi sedo ikero kuyena na tubi nauna chingo anongerete ikero kuyena na tubi nauna chingo anongerete alhaji babakar mai sope mama khalifa alhaji babakar mai sope mama khalifa alhaji babakar mai sope mama khalifa الحاجي بابا كرمي صوب مام خليفة مكة الحاجي بابا كرمي صوب مام خليفة مكة الحاجي بابا كرمي صوب مام خليفة بوتي سانتا ماي سير لوكو إيجا كودا بوتي سانتا ماي سير لوكو إيجا كودا مبين لاي ويليان سير لوكو إيجا كودا مبين لاي ويليان سير لوكو إيجا كودا mbayen lay wayal ya sello ko ida kawda hasan bay samawa sope ma khalifa al hasan bay samawa sope ma khalifa ke poku santa bay sello ko ida kawda e sama jati ge sello ko ida kawda e imam malik bay sello ko ida kawda e imam malik bay sope ma khalifa al haji baba my sope mam khalifa al haji baba kam ba sope mam khalifa al haji baba kam ba sope mam khalifa ajigeni makka sen loko ida kawda ajigeni makka sen loko ida kawda ajigeni makka sen loko ida kawda ayalla wa ya khalifa or baro ngalampe ayalla wa ya khalifa or baro الحاجي ايدي مباي سوبي مام خليفة السيرين ايدي مباي سوبي مام خليفة السيرين ايدي مباي سوبي مام خليفة جبل مباي سماوات سوبي مام خليفة جبل مباي سماوات سوبي مام خليفة سرداري باي دامي سلوكو ايجا كودا سرداري باي دامي سلوكو ايجا كودا ki moy ahmed samaway sope mam khalifa ki moy ahmed samaway sope mam khalifa ki moy ahmed samaway sope mam khalifa hey ana ahmed samaway sope mam khalifa hey ana ahmed samaway sope mam khalifa ashirin shafiu anya sope mam khalifa ashirin shafiu anya sope mam khalifa ashirin shafiu anya sope mam khalifa sope baida sen loko ita kawda sope baida sen loko ita kawda sen mbay samawa sope mam khalifa ay hasan bay samawa sope mam khalifa ajigeni makalay wo sope mam khalifa ajigeni makalay wo sope mam khalifa ajigeni makalay wo sope mam khalifa
حنيفة أي حسين يا سماوات صوت إمام حنيفة حسين يا سماوات صوت إمام حنيفة بايسيت جنيو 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 صوت إمام حنيفة دائرة أمينة تجاب صوت إمام حنيفة دائرة أمينة تجاب يا إمام خليفة دائرة أمينة تجاب يا إمام خليفة حسين باي سماواي صوت إمام خليفة حسين يا سماواي صوت إمام خليفة حسين يا سماواي صوت إمام خليفة دوم حاج بابا كات صوت إمام خليفة دوم حاج بابا كات صوت إمام خليفة ناري شيخ ياني صوت إمام خليفة ناري شيخ ياني صوت إمام خليفة أي شيخ حاج بابا كات صوت إمام خليفة شيخ حاج بابا كات صوت إمام خليفة جيجيني مكة سلوكو إجا جودا أي جيجيني مكة سلوكو إجا جودا الحاجي أحمد جن صوت إمام خليفة الحاجي أحمد جن صوت إمام خليفة علي حسين سماواي صوت إمام خليفة علي حسين سماواي صوت إمام خليفة بيران مومام خليفة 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 صوت إمام خليفة كنتي بغا مديك سن لوكو ايتا كاودا كنتي بغا مديك سن لوكو ايتا كاودا ياني انيمه ساي لوكو ايتا كاودا مديك ماي صوت إمام خليفة كنتي بغا مديك سن لوكو ايتا كاودا كنتي بغا مديك سن لوكو ايتا كاودا صفاي بايدا ام سن لوكو ايتا كاودا صداري بايدا ام سن لوكو ايتا كاودا صفاي بايدا ام سن لوكو ايتا كاودا كنتي بغا خليفة سن لوكو ايتا كاودا صفاي بابا خليفة سن لوكو ايتا كاودا صفاي بابا خليفة سن لوكو ايتا كاودا صفاي بابا خليفة سن لوكو ايتا كاودا كنتي بغا خليفة سن لوكو ايتا كاودا كنتي بغا خليفة سن لوكو ايتا كاودا كنتي نارل فيتوسول سن لوكو ايتا كاودا انا نارل يي سن لوكو ايتا كاودا نارل قريتو جكرم سن لوكو ايتا كاودا سيرين احمد مباي صوب ماما خليفة سيرين احمد مباي صوب ماما خليفة يا بغا بايدام صوب ماما خليفة يا بغا بايدام صوب ماما خليفة يا بغا بايدام صوب ماما خليفة سمنجاتي جاي صوب ماما خليفة سمنجاتي جاي صوب ماما خليفة كيبكو سانتا مباي سن لوكو ايتا كاودا كيبكو سانتا مباي سن لوكو ايتا كاودا كيبكو سانتا مباي سن لوكو ايتا كاودا انا مبايين يي سن لوكو ايتا كاودا كيبكو سانتا جي سن لوكو ايتا كاودا سيباي فاليو صوب ماما خليفة سيباي فاليو صوب ماما خليفة محمد سماوات صوب ماما خليفة محمد امينة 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 صوب ماما خليفة امينة تي في سن لوكو ايتا كاودا امينة تي في صوب ماما خليفة انترناسيونال صوت ماما خليفة انترناسيونال صوت ماما خليفة بوبكر سماواي صوت ماما خليفة بوبكر امينة صوت ماما خليفة بوبكر امينة صوت ماما خليفة ابو بكر امينة
خليفة تعالي به سن بشير صوب امام خليفة بشير نسمى واي صوب امام خليفة كجي بقى بشير سن لقع تكودان كجي بقى سن بشير سن لقع تكودان برم عميري كوك ديا غانا ايدان برم عميري كوك يا غانا ايدان موي برم عميري كوك يا غانا ايدان موي برم عميري كوك يا غانا مك موي بورام امير تلو خيتا غودال كوم نيلم امريكو كو يا غانا ايدا موي بورام امريكو كو يا غانا ايدا موي بورام امريكو كو يا غانا ايدا موي دارام بامريكو كو يا غانا ايدا موي بورام امريكو كو يا غانا ايدا كوجي عاو في تسول سلو خيتا غودال كوجي عاو في تسول سلو Papa Khalifa Jalil, Papa Khalifa Jalil, Papa
Papa Khalifa ñong lay begge sen loxoy papa khalifa ñong lay loxoy papa khalifa ñong lay begge ne ko ñu manone ñong lay safo kay ki safo ya la safo yonen ya sax ci sunna se nas ya sax ci sunna se papa khalifa sax ci sunna se alu filen de mon leral nga ko lu filen de mon leral nga ko khalifa lu filen de mon leral yes ko mbami lu filen de mon leral khalifa lu filen de mon leral nga ko yebu fi don deng jubal ti nga wa lu fi jafé won yombal nga ko yalla ne nak wa wa ci yalla ne nak جزاك الله خير الجزاء جزاك الله خير بابا خليفة جزاك الله خير بابا خليفة جزاك الله خير أميناتي جزاك الله خير وما كان يمين جزاكم الله خير بابا خليفة جزاك الله خير الجزاء بابا خليفة يا صفي النن جزاك الله خير الجزاء يا زياد خريطبا جزاك الله خير الجزاء يا زياد خريطبا وما كان يا من نسي وما كان يا من نسي خليفة نفسك فايل نحمل جزاك الله خير الجزاء Gumba kare taba, anyas gumba kare taba. Aya wanya kanya mina hamge nengenel, wama kanya mina hamge nengenel, wama kanya mina hamge nengenel. Papa Khalifa kasal nalen, wama kasantu yalla war nalen. Gungen te pagungen, wama kayen gungen te pagungen. Wama kayen gungen te pagungen, maka nyamina gungen te pagungen. Ay maka nyamina gungen te pagungen, ay maka nyamina gungen te pagungen. Wama kanyamina gur akijigen. Maka nyinda unyi wa gore wai Libu chiken toki mata yal Linekhna yal laka Wai linekhna yal laka Wai linekhna yal laka Yen kalay maka nyaminani Yen kalay maka nyaminani Yen kalay maka nyaminani Kaya tingden gomtu miriyunin Salna lene yalla fayngerem Bijahi sekhaka Abijahi Nan hangu juli wakki mustawa Salatullahi ala nabi Salmal ci wakar Wai salmal ci wakar Geri jem Yalla gulde Geri jem Cheikh Birhan Mam Khalifa Yalla nga ko defal te bu waxe Cheikh Birhan Mam Khalifa moy Mam Khalifa mi tok lepp lu man mom Cheikh Birhan dafa jayante ak serigne bi rek serigne bi branché ko ci lèr yi motax fu ko neex tubu yalla yalla yok sa fan yok sa wër ci daraja yonent bi mu melni yeen ñep jayante ngeen ci serigne bi xolam teddna moy waxal bopam balay serigne mohammedou fada di wax ñaanal leen ngeen talal loxoy gannaaw bu mu leen ñaanale mu soga dugg ci serigne mohammedou fada mbokki talibi serigne khalifa neena jere ngeen jëf
mune mu ngi xede mom serign bi ne gem ngeen mawlay alhaji amadou mune woone len ngeen jaayante ak mawlay alhaji amadou sen soxla yeb serign bi neena soxla yeb neena tank nako joxnako alhaji amadou waxe alhamdullilah moy ta alhaji amadou momu joxnako yeenante yalla muhammad mu jox ko yalla te yalla dana faccen ayo mune yalla neen yalla defal lolu mune bu len waxe li mune lolu war ngeen ko gem ndax alhaji amadou amna ci mom ci serign bi tok muy papa khalifa neena amna ci mom ciir te muy nu wer ñep ci na mune ñep ci na mom serign bi di papa khalifa nek ak mom fukki at ak ñet diko xeyal diko gondal awma ben soxla mune mom serign bi di papa khalifa amul ben soxla mom wax ma nga may wax mu wax mom papa khalifa liko alhaji amadou wax mu wax ko ko mu deg mune motax mom serign bi toga yam bi fum beug gisse molay alhaji amadou dal dikoy gis alhamdullilah mune ta balay depart dem na ci parasam ba neko mangi dem mune taguna ko neko mangi dem ci sas wi nga xamne yamako jox mune kep ko xamne soxlam nar tafaju yalla bum dajje ak mom mune ku soxlam na rafaju yalna dajje ak mom mune dal di ñew mom serigne khalifa mune motax mu wolen ci jaayante ngeen wuy ci serigne bi neena yeen ñep alhamdullilah seen soxla yi fajuna wax len alhamdullilah mune yalna len ko yalla defal serigne nga ko ko may mune serigne yam muy mawlay alhaji amadou liko may lim am yalla mo jël ci matayam nga defal ko ko mom alhaji amadou mune nit buy top nit mune day am lum xam ci mom alhaji amadou mune alhaji ahmadou bamuy tank bam nekké tu tank mune beut yi dal day dekké wanentou ba yaayam jaxlé lol wax ko mam khalifa wax ko khalifatul alhaji mohammed ñaf muy way juroom ak nar gannar yi da nek ci mam khalifa mune ak nar yi nga xamne dañ dan baye ko gannar di ñew ci mam khalifa ci hadaraba muy nari ak mam khalifa sen wax de poné da muy gis mo reuy mu ñi ne mawlay alhaji amadou mi nek tout tank beuri di wanentu limi gis mo reuy te may ak yalla ga motax beuri melni weñ yi diko top weñ yi diko top di dal ci beuri di dal ci beuri ya gor guñu wax abdoulaye fall mu ne gor guñu wax baye abdoulaye fall dem out pétrole lal ko ci pegg beuri ya mam amin tassafi di yaayi mawlay alhaji amadou dem ci mam khalifa ne ko bo waxu ci alhaji ci abdoulaye fall mu ne ko bo waxu ci abdoulaye fall mi dana yak beuti alhaji amadou yi ndax pétrole lay jël diko laral beuri mam khalifa ci bopam o abdoulaye fall mu ne ko ndax yow da ngay jël pétrole diko def ci beuti alhaji amadou yi mu ne ko waw mu ne ko lan nga djublu ci li ngay def mu ne ko ngir weñ yi dal ci pegg beutami mu ne ko weñ yi ken munu ko takale ak mom mu ne ko weñ yi dal ci beuti bon lay alhaji amadou ken manul len tekkali ak alhaji amadou ndax moy mbolo makoy top ndax moy mbolo mi koy top euleuk bam magge ñep ndax bam magge mo waral jotaay bi lepp ñep top den ko ci ñeseen lewna ñep mo ci hôpital bi ñep nangu neen lool mu ne kon wax ak mam khalifa ga deguna ñaan mu am mom mu ne ñaan mu am mom gannaaw mam khalifa ci mom leen gisee li bu taxawé ba taxaw na le inshallah yalla dogal na loolu mu ne koku moy seen serign di serignam buñ bege deg na de ndax waxna ñu bu bari mune waxna serigne bi di mawlay khalifa di tawam lu bari te man nañu xasu ci mom mune te mom mi bu xato xasu ci alhaji amadou xatuka bu alhaji amadou dogale rek yalla dogal mune mom ngi xatu ko ne yalla yalla dogal do mbiri fajj aju yeb mune bu taw xuto ne mom serigne bi liko alquran teunk mune wala tusaku anfusakum wa a'lamu biman ittaqa mune ko non mom tay dana len wax lo xamne dana reuy lol munen nañ ko yewal xam ngeen ne serigne bi mané yengu len way allahu akbar motax gam ak ren gi
kuko fekke rek ne alhamdullilah gis ngeen nax sa bop nekul fi ki lim wax tay ni ak ku xam serigne bi gamu jaayante len nek fi buñ mi nekké di waré sax dañuy tar def len nank rek mané mané xolen xolen bay ngoro bay def len nank len do bu kenn yeek yo wa daira aminatu yena dibbe sen